que benn xale la bu am 13 ans yaayam jël ko jox ko koo xam ni da koy jox ay cours arabe alxuraan bi affaire boobu nag amee gis nañu ni xale bi biir bi dafa mel ni luy jug ba ñu jàppoon ni sax feebar la ba yaay ji ki nga xam ne moom mooy soxna si nga xam ne moom la dendal place wax ni ko sama doom ji daal lii ma gis ci biiram bi dama ko yóbbu hôpital parce que dafa mel ni feebar la buy neewi biiram bi parce que xale bu 13 ans doo foog xalaatuñu woon ëmb ci la ko nag xaritam bi bàyyee xel ni ko nag su ma sañoon nga woo sa doom nga waxtaan ak moom ndax lii ma gis day mel ni ëmb waaye nag doom bu jigéen ak yaayam dañuy waxtaan au lieu que nga gëtëm ko mais waxtaanal ak moom ci xel ci la yaay ji def enquête ci xale bi mu xamal ko ni ko ki may jàngal alxuraan moo ma def lu mel nii ki koy jàngal nag doomu Guinée la ab Guinéen la di ab Pël Fuuta moom moo def jëf gu mel nii bi nga xamee ni nag dañ ko daan fay par weer mu di ko jàngal di ko jox ay cours loolu nag bi mu amee la xale bi xamal ni ko kat moom yegg na ci moom ñetti yoon benn bi muy fàttaliku daal moom mooy wax na ko ni ko dafa am lu ma lay jox nga naan ko ndax day ubbi sama xel xiis lay doon nee na ba mu ko naanee boobu fàttaliku ni naan na ko am na beneen boo xam ne dolli na ko ci def ko mais mujj na xale bi buñ ko waxee demal jàngi day lànk parce que dafa dem ba ragal lu mel ni ki ni dem daal dem jàngi la ragal xale bi doon jàngale wala dafa am fu mu doon jàngale dafa am fu mu doon jàngale parce que xale bi moo ko daan fekk ji loolu nag bi mu amee ci la ñu dem yóbbu ko hôpital bi ñu xoolee la ñu xam ne xale bi kat ëmb na ñeenti weer bay dugg ci juróomi weer ak lu teg la ñu nag jël wax ni nañ dem waxtaan xaritu yaay ji sax moo xamal ni waxtaan mënu koo am parce que kii du majeurul ba ñuy dem di waxtaan kat moo ko ëmbal ak ku ko ëmbal kii am mineur la li ci jaar mooy ñu dem ci takk der yi bi ñu demee nag ci takk der yi di gendarmerie bu Joal la ñu def moom mooy njëkk a jàpp li nga xam ne moom mooy waay yi téye ko teg ko li nga xam ne moom mooy loxo lii nag souvent yu bu ñu demee nit ki nii muy xale boo xam ne 13 ans la am ñu ni dañ ko ëmbal ki ko ëmbal mooy ki ko doon jàngale alxuraan boo dee xool ñu bari dañ naan alxuraan gi am na sax ñuy jaar ci foofu ñii di défendre sëriñu daara yi waaye am na ñoo xam ne sax dañuy song li nga xam ni moom mooy sëriñu daara yi waaye bu ñu fàttalikoo ci historique rek moom mooy lu mel nii tamit am na sëriñu daara bu nekkoon Touba. boo xam ne tuumaloon nañ ko ci ay ndonga yu mu daan tëddee di ay ndonga yu jigéen yu mu daan lim bu bari man mi defoon naa ci émission Heure de Crime léegi nag ñu bari gis nga muy sëriñu daara bu sëriñ parfois ñu ni sëriñu daara yi yëpp jug déedéet métier moo gis nit ku nekk sa jikko nga fa am métier mii di média am na ñoo xam ni dawewuñu lenn ak règlement yi nga xam ne moom mooy journalisme déontologie éthique et de déontologie seen yëfi bopp lañ ci andi noonu nag mu amee ci takk der yi noonu la amee ci ñi nga xam ne ñooy sëriñu daara yi am na ñoo xam ne seeni jikko lañ fa andi yenn saa yi nga gis ñu am ndongo daara agressé na non dafa fekk ndongo daara bi jaar na fa mu war a jaar yëpp ci ba tëj njabootam ñu soog koo andi ca daara ja kooku nag du daara ji moo ko yar waaye jikkoom la andi ci daara ji sëriñu daara bi tamit li ñu ko jàngal mooy alxuraan ak sunna loolu nag bu ko appliqué woon yu baree bari doo ci dégg sëriñu daara yi mais dafa am ñoo xam ne seen jikko parce que lii nga xam ne moom la mbokk mi def xale bi am 13 ans ëmbal ko loolu daray alxuraan nekku ci daray sunna nekku ci jikkoom la def ci nafsoom la topp ci xale bi te ñaareel bi nag moom mooy dafa am ñoo xam ne duñu xaar mukk mango ñor ca xaay ga la ñuy dagg mango bi baxal ko def ci suukar comprendre nga commencé lekk duñu xaar mukk parce que xale 13 ans nga di ko jàngal ba xelmati ko ba yegg ci kawam mu naan ñetti yoon la yegg ci kawam ba ëmb am ci am na bi enquête bi wëyee mooy ndeke am na ñoo xam ne doon na leen ko proposé ba ñooñu dañoo mujj bàyyi daw dem seen yoon mais lan moo tax souvent ñuy wax ni mu def ko ñetti yoon waxu ko mooy la xewoon ca la nga xam ne rek moom mooy ca kàddu yi nga xam ne moo génne woon ca daara ji nekkoon ca Touba mooy day am ay menaces parce que am na ñoo xam ne kurus bi lañ lay wan comme li xewoon Touba ni la loo fa wax dinaa ko yëg loo fa def dinaa la nangam am na ñoo xam ne dañ lay menacer am ñoo xam ne dañ lay naan dinañ lay yàq am na ñoo xam ne dañ la def nangam ba nga xam ne yow doo ko sañ
fit gi ba wax ko seen i waajur mais am na ñoo xam ne tamit seen i waajur mayu leen occasion ñu leen wax seen bopp te diggante doom ak muy doom bu góor ak doom bu jigéen ñëpp laa yemale dafa am communication bu war a am seen diggante boo xoolee viol yi am ci école yi day am viol yi am ci daara yi tey moom laay waxtaane ndax ku ñuy jiiñ ni sëriñu daara moom moo def jëf gu mel nii mooy dañ koy ñaawlu dañ koy ñaawlu bu baax a baax te nii ñu koy ñaawloo la ko daara ji yëpp di ñaawloo beneen bi nag moom mooy il faut ñu taxawaat ci daara yi mooy ñan ñoo war a jàngale ñan ñoo war a doon ay sëriñu daara lañu dañoo jaar ci ay daara moom mooy ñan ñoo war a jàngale moom mooy ñi nga xam ne mooy association yi nga xam ne ñoom ñooy ma bëri ci ay xarit lool ñoo xam ne ñoom ñooy aar daara yi mooy ci boppam yemul rek ci bu daara defee rek ñu génn mais tàmbali bi moom mooy ñan ñoo war a yor daara ba pare xeex bi du question bu sëriñu daara defee rek nga génn mais xeex bi mooy nan lañu war a ñan ñoo war a yor daara bu ñu xeexee ñan ñoo war a yor daara rek problème mu daara yi réglé wu xamal ko ni ko ki may jàngal alxuraan moo ma def lu mel nii ki koy jàngal nag doomu Guinée la ab Guinéen la di ab Pël la Fuuta moom moo def jëf gu mel nii bi nga xamee ni nag dañ ko daan fay par weer mu di ko jàngal di ko jox ay cours loolu nag bi mu amee la xale bi xamal ni ko kat moom yegg na ci moom ñetti yoon benn bi muy fàttaliku daal moom mooy wax na ko ni ko dafa am lu ma lay jox nga naan ko ndax day ubbi sama xel xiis lay doon nee na ba mu ko naanee boobu fàttali ko ni naan na ko am na beneen boo xam ne dolli na ko ci def ko mais mujj na xale bi buñ ko waxee demal jàngi day lànk parce que dafa dem ba ragal lu mel ni ki ni dem daal dem jàngi la ragal xale bi doon jàngale wala dafa am fu mu doon jàngale dafa am fu mu doon jàngale parce que xale bi moo ko daan fekk ji loolu nag bi mu amee ci la ñu dem yóbbu ko hôpital bi ñu xoolee la ñu xam ne xale bi kat ëmb na ñeenti weer bay dugg ci juróomi weer ak lu teg la ñu nag jël wax ni nañ dem waxtaan xaritu yaay ji sax moo xamal ni waxtaan mënu koo am parce que kii du majeurul ba ñuy dem di waxtaan kat moo ko ëmbal ak ku ko ëmbal kii am mineur la li ci jaar mooy ñu dem ci takk der yi bi ñu demee nag ci takk der yi di gendarmerie bu Joal la ñuy def moom mooy njëkk a jàpp li nga xam ne moom mooy waay ji téye ko teg ko li nga xam ne moom mooy loxo lii nag souvent yu bu ñu demee nit ki nii muy xale boo xam ne 13 ans la am ñu ni dañ ko ëmbal ki ko ëmbal mooy ki ko doon jàngale alxuraan boo dee xool ñu bari dañ naan alxuraan gi am na sax ñuy jaar ci foofu ñii di défendre sëriñu daara yi waaye am na ñoo xam ne sax dañuy song li nga xam ne moom mooy sëriñu daara yi